bokk na ci teggin yañ gërëm yañu sant te nga war koo sàmm ngay moytu po mu bari mbaa ree ju bari mbaa caaxaan yu bari mbaa di baj bajee ko yëngatu fu ne nga yuqamti ku jëm fa xëy na sax bëgg xool loo xam ne dañ ko doon làq bëgguñu ku ko gis yooyu yépp xel mu gàtt la te ñàkki teggin la dee ko wattandiku foo man di toll foo toog daal na nga ne tekk téye say cër yaru téye soo làmmiñ bañ a wax benn baat bu amul tuyaaba buñ la laajee nag mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax bu dee laaj ga kon tontul boo amee soxla itam waxal waaye lu mu ci mën doon yemal rek fa nga war a yem bul ca bàggaale lu ca bokkut ndax noppi moom ku ko def rek mucc man samata najaa ko noppi mucc ba noppi suturaal boppam noppalu it boole ci wax ju bari ab coono la kon nag ku téewu làmmiñam noppalu na mucc boole ci suturaal boppam moo tax waykat ba ne woon boo bëggee kenn du la xamal dara del téye sa làmmiñ ndax ku noppi rek boole mucc ak nooflaay ak suturaal boppam kenn mën na koo bañ a xamal dara waaye nag dañuy wax ne ku wax rek feeñ mu ne it buñ la waxee loo xam ne xamoo loo cay tontu téyel sa làmmiñ mën naa am sax nga xam loo cay tontu waaye day bari wax yoo xam ne bañ gaa tontu mooy tontam maanaam bañ gaa tontu mooy fulla jekk di ca tontu sax du fulla te mu ne tagg nañu lool noppi ne ni mu gëne wax daal mooy ni wurus rek gëne xaalis wurus moom moo gën a foor lool xaalis li xaalis di foor foor xam ne ni wurus du moroomam noonu nag la noppi gëne wax waaye dañuy wax ne nag ngay seet rek fu ca nekk lu fay tuyaaba nga def loola su fekkee ne noppi mooy tuyaaba nga noppi bu fekkee ne itam nag wax ja am na tuyaaba nga wax ndax tuyaaba rek nga war di dabu ak gëstoo ko seet foo mën di toll wa iza jaahalaka ndéem réeri na la ahadun kenn fa axrid na nga dëddu an walis ko wala sim te nga taqoo assumta noppi kama qaala ni ki waxe allahu yàlla taala ne wa axrid dëddul xanil jaahiliina walis way réer ña muy way xamadi ña ak bam ne wa iza xaatabahum ndéem wàqante naak ñoom al jaahiloona way réer ña xaaloo ñu wax salaaman jàmm rek ak kama qaala ni ki waxe woon ashaahiru waykat ba wala xadd amurru baraana bu dana romb xalal la imi ci aji soxor maanaam ci ku tekkee di ku tekkiwul dara yesu bu nii mu may ŋàññ wa axifu danaa fegu mooy duma ko tontu suma aqul topp danaa wax ne laa ya nii déet mooy jublu maanaam jubluwuma taxuma koy wax wa annat tasaabuba ak naka ŋàññante ga wattaka zuba ak fenante ga min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaabooni jikko ya wa aqbahil ahwaali ak gën jaabooni mbir ya wa anna kasrata daxki ak naka barig ree tumiitu day rey alqalba xol ba fa in arata ndem bëgg nga antavoosa nga tuufu mooy nga am rek bi rida rabbika ci ngërëmal sa boroom faqalil na nga néewal ab daxka ree qaala allahu taala fal yadxakoo nañuy ree qalilan tuuti dafa jàll di àggale sara bayit yooye ne la ku xamul dara nag bu la waxee lum la wërta wax it bul fayantoog moom ndax kon nga yem ak moom da ngay mel ni rek waxu la téye sa làmmiñ moom la yàlla wax yonante bi ne ko ñi xamut bu leen topp
bu leen déglu wan leen gannaaw. ba sunu borom di wax meloy ibadur rahman jaam yàlla yi dëgg-dëgg da caa boole bu ñu xamut di waxanteeg ñoom duñu jekki di tontonteeg ñoom dañu wax rek jàmm ba tàggoo ñoom ne leen dem leenu dem nun jàmm rek lañu wax te lu nu tontonteeg yéen. mu ne it waykat ba nee na woon lu bare bari ma romb ku ñàkk solo ku tekkee dee tekkee di mu di ma ŋàññ di ma wax lu mu war ta wax waaye damay jàll ne kooku de waxuma keneen lay wax fekk na xam naa ne man lay wax waaye bëgguma jekki di tontonteeg moom. mu ne it na ngay moytu lool jekki di teganteeg kenn baat yu ñaaw wala di fenanteeg moom ni kii mu lay fenal nga ne mayit danaa ko sosal fenal ko wala jekki di dóoranteeg kenn mu lay dóor ngay fayu yu mel noonu daal moom daa bokk ci jikko yi gën a ñaaw bokk ci yi gën a mata moytu. ree ju bari itam foo tollu dee ko moytu ndax ree ju bari day rey xol soo bëggee am ngërëmul yàlla del néewal say ree. am na fa alquran ne fal yadxakoo qalilan fekk na moom booba sax dafa am ñu mu doon tëkku naa baax na saye boo ñu ree tuuti day te xam ne bu ëllëgee daañu jooy ci àllaaxira jooy yu bare bari yu amul yemukaay. mu jox la misaal rek ci baat yi fal yadxakoo qalilan nañu ree tuuti wane ne yewit del néewal say ree. wa in tujaalis ndem na ngaa toogaaleeg man koo xam ne yakunu dana nekk a'zama di gën a màgg min ka ci yow fala tadxak bul ree xadaa tabassuman ndare muuñ wala tëkkun te bul nekk mustarsilan di aji yolomlu maanaam di aji bayliku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom fa innahu naka loolu lam yaxsun rafetut ku nekkal saakitan di aji noppi xataa yu xaawila mbate mu sàkkoo kalaaman wax min ka ci yow fa xaatifu wàqanteel ak moom idan boobee xadral maraami kem càkkutéef la fa innahu naka loolee al adabu moo di teggiin fastaamil na nga jëfandikoo bi ci moom fii xaqihi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee wanta bi te nga yeewu. soo toogee koo xam ne ku ñuy màggal la dangay fexe ba bañ a ree reegu am kàddu del muuñ rek te bañ a yëkkati reegu am kàddu booy wax ak moom it na nga xam na ngay waxe bul bayliku rek lu la neex waxe bul jekki-jekki sax di wax lu may day wax ak yow nga tontu ko te boo koy tontu it yemal rek ci fa nga war a yem bul ca bàggaale lu ca bokkut loolu mooy teggin ji nga xam ne moom nga war a sàmm sa digganteeg moom. wa in jafaaka ndéem becc ngeel na la becc ngeel mooy jëflanteeg yow mbaa wàqanteeg yow noo xam ne sa xol metti na ca am nga caw naqar fax tamil na nga muñ na nga yenu mooy na nga muñ jaf wataxoo becc ngaleem nga. wa in xafaa ndéem fakkastalu na fakkastalu boobu mooy wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne jaaduwul ci kilifa fal tasturan na nga suturaal xaf wataxoo fakkastaloom nga wala tësal te bul deñ moo tadiran di aji dogal ngànt ileexi jëm ci moom wala takkun te bul nekk za ghadabin di boroom ak mere alayhi ci moom wala tuwaajihannahu te bul jàkkaarloog moom bi nazari ca xool ba fii kulli waqtin ci yépp waxtu raamiqan mbir mu ngay aji jako ja ci wolof mooy xool jàkk rek te bàyyi bil basari ca gis ba. kilifa boo toogeeg moom mu wax la mbaa mu def la loo xam ne daal naqari na sa xol muñal rek boo gisee itam mu wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne yellul ci kilifa it na nga ko suturaal
mel ne ku xamul ne wax na mbaa mu def lu yellul ci kilifa. bu la dee yedd ka dal ci sa kawit dee ko wax jéggal ma man day maa matadi man day maa defut laa war a def rek féetale toor wa sa bopp bul ko ca mere bul ko ci jàppal dara te it bul ko def jàkk di ko xool rek bañ a xeef ndax loolu du ay teggiin. yaa an yi dana jublu an na minal adabi naka bokk na ci teggiin alxasani jay aji rafet an laa tadxaka nga bañ a ree abadan mukk mba abadan faaw bi xadrati man ci teewaayu koo xam ni huwa moom akbaru moo gën a mage wala moo gën a màgg min ko ci yow illaa tabassuman ndare muuñ wa an laa tastarsila ak nga bañ a yolomlu maanaam bañ a bayliku fil kalaami ci wax ja maxoo ànd ak moom illaa an yatluba ndare bu dafa sàkku daalika loolee min ko ci yow fatatakallama te ngay wax maxoo ànd ak moom xalaa qadri ma ci kem li nga xam ne talaba sàkku na ko fa innahu naka loolu al adabu moo di teggiin fii xaq yi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee wa isa jafaaka ndem bëcc ngéel na la faxtamil na nga yanu mooy na nga muñ jaf wata foo bëcc ngaleem nga wa antadir te nga dogal ngant ilayhi jëm ci moom wala tuwaa jihu te bul jàkkaarloog moom bi basarika ci sab gis wala tuksir te bul baril an nadara xool ilayhi jëm ci moom fa dalika loolu laysa bi adabin du teggiin. li waxoon rek la saraane teggiin yi gën a rafet daal mooy boo toogee kilifa mbaa koo xam ne moo la mag nga bañ a ree reegu am kàddu te yam rek ci muuñ booy wax ak moom it bañ a bayliku di wax ak moom na la neex bala ngaa wax sax da nga yëg ne mi ngi wax ak yow mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax te mënta ñàkk su boobaa it waxal rek lu yem bul ca bàggaale lu ca bokkut su la kilifa gi ñàkkee ay teggiin def la mbaa mu wax la loo xam ne sa xol metti na ca it bul ko ko jàppe na nga féetale toor wa sa bopp ne ko jéggal ma maa di fut laa war a def baal ma te it bul ko ne jàkk rek di ko xool bañ a xef loolu lépp du teggiin. wa in xaawalta ndem sàkku nga xiyaaman jóg minal majlisi bàyyi ko ci jataay ba faqum jógal xalaa labaqatin ànd akuk ñaw waqtal xiyaami ci waxtu jóg wa wala takkun te bul nekk min sàmma ca foofee zaariyat turaabi di aji xëpp suuf xalaa wujuhihim ci seeni kanam li xul fihi ngirug wóoteem ak assawaaba jub ga. mu ne nag bokk na ci teggiin boo toogee ki nit bay bëgg a jóg nga jóg ndànk ànd ak tey ak yaru te bañ a jekki-jekki ne bërit di leen xëpp suuf loolu du teggiin. wa in xadarta ndem àttan nga mooy ndem man nga it laa takkun bul nekk daanaw min di boroom nelaw bay na zawi yaqazatin ci diggante woroomuk yeewu fil xawmi ci biir nit ña fa innahu naka loolu laysa minal aadaabi dir mi bokk ci teggiin idi ngir fii nekk na ci moom maa la nga xam ne fii nekk na ca minal xitaabi ci yaraange. mu ne soo ko mënee boo nekkee fi nit ñoom nelawuñ yow bul nelaw fa seen biir ndax mën naa am boo dee nelaw am lu bàyyikoo ci yow muy ngelaw bàyyikoo ci buntu suuf ba ànd ak kàddu boole ca te doo ci yëg dara ndax dana ko wax ci saraa bi tuuti nit bu dee nelaw day mel ne buntu suuf ba daa ubbiku kon nag na moytu nekk ñoo xam nelawuñ moom rek muy nelaw ci seen biir loolu daal mën na ca am yaraange joo xam ne lu mata moytu la. yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin alxasani jadi aj rafet an taxtarisa nga watandiku min an tadriya ci ngay xëpp ak turaaba suuf xalaa wujuhil jullaasi ci kanami way toog ña waaye nag min an tadriya mooy ji ñuy wax rek ci nga jëri suuf ak xëpp suuf benn lañ
ida arata ndem bëgg nga alqiyama jogga minal majlisi bayiko ci jotaay ba fa in arata ndem bëgg nga zalika lolé faqum jogal bi labaqatin andakuk ñaw wal labaqatu batub al labaqatu kal hadaqati mi ngi melni al hadaqati bi fi ak ñaw was nañ ci mandaxé manam ci tollu wayu baat wa maanan ak ci mahna al labaqatu day baat bu naqare xam ci langu arab ndax li ngay tassé ak mom du bare nona al hadaqatu nak mom li ci ëpp dang ko di gis lu bari mu xamal leen la baatu al labaqatu mok al hadaqatu ñoo bokku duñ teggo faha latan ñoo bokku itam mahna ku ci nek day wone yew gu and ak yar ak teggin rek akuk tay moy al labaqatu moy batay al hadaqatu wala tamurra te bul rombu hala wujuh jullasi ci kanami way tok ña wa min al adabi bok ne ci teggin an la tanama nga baña nelaw baynal mutayaqizina ci digante way yewu manam ñu nelawut inistata ndem man nga ko fa innahu naka lolu laysa min al adabi dermi bok ci teggin id ngir qad takhruju amana mu genn min ko tuké ci yow rehun aw gelawal wala tashuru te do yek bi ci mom li anal hayna ngir naka beut wika uduburi moy takunu buntu suuf li waxon rek mom la sara ne la bok na ci teggin yo wara sam bo toge fi nit bay jog bul jek jek ne beuret rek dal di jog xeppalen suuf tay li gën moy nga baña dox ci seen kanam te dox ci seen gannaaw da nga leen doxé gannaaw baña jaar ci seen kanam taxel dal bu jog ndank and ak yaru and ak teggin and ak tay ba nopi baña jaar ci seen kanam aw ca seen gannaaw bokku na ci teggi nit ay nit buñu nelawut yow rek bul nek seen biir di nelaw tax man na am ngelaw bayiko ci buntu suuf bi lu and ak kaddu do ci yek dara yow ndax yaangi nelaw nit bu dee nelaw day melne buntu suuf bi fekk amone lu ko tak itam la ko takkon tekkiku na man na ca bañ yek dara ba loola am kon nak na moytu lu mel nonu wa alam xamal bi an al hirsa ci nak xir fi tahami jëm ci ñam min mujibatil ari bokku na ci way waral gàcce wal malami ak yarange wa man yuhalliq kuy aj al himmata yitteja fi tahami ci ñam wal farji ak pay manam sawkay fa huwa mom jami'ul madimmati moy aji dajale aw ngagne aw xass am ñu koy tara al jami'ul madimmati waye ben la hasbuka warna la doy minhu ci ñam ma la nga xamne yuqimu dana taxawal asul ba ndig la taqawiyan ci ak degeerlu likay tuti ha ngir nga top arab burba wahdar watandikul min ash-sharahi ci fuqle kulli dahrin ci jep jamono fa innahu naka mom mabda'u kulli sharrin moy tambalikayu yep ay dafa jall nak ci teggini ne la bokku na ci teggin ngay baña bëgg lek bam ëpp deug la sax doomi adama yalla da ko bindé mënta ñaka lek waye nak xeet ñam ba ëpp dal gatché la té day andi yarange du teggin dé ko moytu ba tayit banexu sawkay sañes nako fajj ci yoon fa nga xamé né lew nako waye mom itam def ko yitté diko ëppal momi du teggin muy ñam muy banexu sey dal lu ci nek lay teggin moy nga def ci rek lu yam facca lor te baña ëppal ko xamné nak yittem jëpp danaka lum jëme ci biiram rek la ak
bànneexu sawukaayam kooku daal moom nee na ku ñàkk solo la ku matadi la. ñam moom fexeel ba jëfandikoo ca loo xam ne dana sàmm sa wér nga dëgër mën a topp yàlla loolu rek doy na waaye bul ci jëfandikoo loo xam ne neex gum la neex rek nga ca topp. fuqale daal bëgg lekk mu ëpp daal moom dee ko moytu ndax li ëpp ci ay yi foofu lay juddoo ndax niñ ko waxe woon biir bi bu xasee regg day mel ne cër yi dañoo xiif cër bu nekk am fu muy bëgg a jëm tànk yi bëgg a doxi lu yoonum nekkut làmmiñ yi sawar ci wax lu yoonum nekkut loxo yi bëgg a yóotu lu yoonum nekkut boo xasee xiif nag day mel ne mboolem cër yépp moom dañoo regg moo tax mu ne li ëpp ci ay yi mi ngi bàyyikoo ci regg bu nit ki xiifee daal moom day mel ni ay cëram dañuy yaru def tekk waaye bu xasee regg rek cër yépp daldi ñàkk ab yar lool ñàkk dal lool ñàkki teggin lool. yaan yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggin xadama sharahi ñàkk a fuqle ila taxaami jëm ci ñam wa xadama taaliqil himmati ak ñàkk aj yitte bii ci ñam fa inna dalika naka loolee minat dana ati bokk na ci ak suufe maanaam ak ñàkk solo wa mujibaatil madimmati ak way waral aw ŋàññ kama qaala ni ki waxe woon ashaahiru waykat ba wa innaka naka yow mahma tooti saa yoo joxee batt naka sa biir su lahoo aajoom jëpp mooy la mu laaj lépp wa farjaka ak sa pay muy sa sawukaay naalaa kon ñu am ñoom ñaar muntaha zammi day talu ŋàññ ajjuma xam mbooleem. bay ji mu wax léegi moom la saraane la lay teggin daal mooy bul bëgg ñam ba mu ëpp li ñuy tuddee fuqule ndax def sa yitte jëpp mu aju ci bànneexu biir ak bànneexu sawukaay rek day wane ak ñàkk solo lool ak tekkee di lool ni waykat bi waxe woon ne nanu wóor ne kat saa yoo joxee sa biir lam bëgg lépp ci bànneex jox sa sawukaay lam bëgg lépp ci bànneex kon day xamal ne lu di ñàkk solo ak lu di xas ak ŋàññ rek fam nga ko yan sa bopp. wadd bit na nga takk mooy na nga téye yadaka sa loxo laatu kartir bul baril abaral mukk lëxwan fo bihaa ca loxo ba fa innahu naka loolu xaybu sikk la badaa sos feeñ na wala tanaawal te bul yootu abadan mukk wala tanaawal jooju am nañu koy maas wala tunaawil waaye njuumte la xa dafa bàyyi ko ci tanaawala yetanaawalu xam ne cosaan la wala tatanaawal la doonoon ñu dagg nag benn taaba bàyyi ko wut ci naawala yunaawilu wala tunaawil bul yootu mukk abaran faaw maa loo xam ne lam yaxus làqut faida sa njariñ bi xaa ca loxo ba tafus kon nga tuufu ki taqribin ci jegeñaluk yàlla. yaa ni dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin dabtal yeddi takk loxo ba maanaam téye loxo ba wa tarka takthiril xabasi ak bàyyi bari la fo bi xaa ca loxo ba wa tarka tanaawulima ak bàyyi yootu loo xam ne laa faidata déet njariñ fii muy nekk ca moom bihaa ca loxo ba fa innahu naka loolu yoxaabu def na ko sikkal def na ko ayubal xalaa kawil axlaami ci waroom xel ya wa haza te lii mimma bokk na ci la nga xam ne xamat matale na bi ci moom albalwa musiba ma dafa jàll teggin yi ne bokk na ci teggin boo toogee téye see loxo bañ cee nekk di foxantoo dara di bind fi suuf ak a capp-cappal ay bant ak yu mel noonu
loolu ñàkk teggin la da ngay téye say loxo rek lépp lu amul njariñ bul ko ci def bul yóotu mukk loo xam ne doo ci am tuyaaba wax yu mel ni yu bare bari sëñ Bay Jaxate andi na ko ci taalifam yooyu muy taalif yi mu taalif ci làmmiñu wolof moo tax koo xam ne jàng téere yi yomb ko mën nay bari la déglu waxi sëñ Bay Jaxate lay teggin daal mooy foo man di toog téye say loxo bañ a jëkk di foxantu ci say loxo di capp-cappal ay bant di yóotu loo xam ne sa yoon nekku ci loolu daal ñàkk teggin la te mu ne it daa bari ñu koy def ba nga xamee ne da ngay defee ne wàññiwul dara buñ ne wa haza mimma amat bil balwa mooy loola daal dafa daj kapp daanaka ñu bari di ko def ba nga xamee ne da ngay defee ne sax dara nekku ca te fekk na lu ëpp def la wa in sami'ta ndéem dégg nga man koo xam ne yakkoon dana nekk ak bara di gën a mage min ko ci yow yu xaawilu muy sàkku zamanan ci jenn jamono wataran aajo ka an yarooma mel na muy sàkku mursalan ku mu yónni li xaajatin jëm ci soxla faq di fajal la waññeel ko lillaahi ngir yàlla tilkal xaajata suusali soxla muy joojee aajo wala yarum te bu sàkku min ko ci yow arimun kenn layaadan dara illaa fa'altahu ndare nga defal ko bisaaka ci loolee tukkaramu la defi la terale bokk na ci teggin ku la féeteeg mag boo déggee mu am soxla soo xam ne bëgg na koo ko doxali nga daal di gaaw ne ko ma doxali la ko doo xaar sax ba mu lay woo da ngay daal di gaaw rek taxawal ko temm ca soxla soosee te yàlla rek tax bokk na ci teggin lu waay sàkku ci yow te nga man ko rek te mënees na ca am tuyaaba nga fexe ba defal ko te yàlla tax bu kenn sàkku ci yow dara loo man lu wàññiwul dara rawante ne mu am tuyaaba boole ca nga di ko gàntu loo mënul rek mbaa lu amul tuyaaba rek ngay gàntu waaye lu am tuyaaba moom te nga man ko bul ko gàntu mukk wala taqul bul wax li ahadin ñel kenn kazabta fen nga aw xulta wala nga naa ko wax nga xayral xaq lu dul dëgg aw axtaata wala juum nga aw xayraha wala yurli yooyu min kulli shay'in ci mépp mbir yusxitu moom dana ko meraloo walaw kaana ak doonte nekkoon na sabiyan di gone faxu moom mu xalatun njuumte la mu ne nag na nga moytu kenn wax ba àggal nga ne ko fen nga mbaa mu wax ba àggal nga ne ko waxoo dëgg de mbaa mu wax ba àggal nga ne ko juum nga de du noonu xeet tontu yu mel nii nee na dee ko moytu lépp loo xam ne boo ko waxee nit xolam tàng ca rek mu mer ca bul ko ko wax bul ko ko tontu donte gone la itam bul ne kii gone la man maay waajuram man maay nijaayam man mag laa moom gone la tax gone gi wax ba àggal nga naa ko fen nga mbaa waxoo dëgg mbaa juum nga da ngay seet wax ja gën a ànd ak teggiin ndax gone gi day jànge ci yow bu ëllëgee bu doonee mag li nga koy wax moom lay wax gone yi ndax ne saa baay mbaa sama nijaay mbaa saa maam loolu ma daan wax moo tax lu bari dañ ci sàmm teggiin ndax bëgg gone yi roy ca bu ëllëgee ñu xam ne loola mooy teggiin wa in takallama ndeem wax na bi maa ci loo xam ne lam taalam xamoo ko fa saddiqhu dëggalal ko fii ca loolee takun kon nga nekk daa karamin di boroom tedd nga faxul te nga wax la ñeel ko lastu den man kaza ma jàppe woon niki nii aw kunt wala nekkoon naa moo taqidan di aji fas nangam maanaam di aji jort nangam aw inna nii wala naka man jahiltu réere woon naa ko wan wa haza ak lu mel ni lii min ibaaratin ci ay xeeti waxin tasuufu yu danañu ko bégloo mustahsanatin yu di ñu rafetlu laa tusi bul naqaral kenn wala tadurra te bul
lor kenn ku wax daal teew loola xamoo ko woon soo jàppee ni wax na dëgg kon ne ko wax nga dëgg su fekkee ne nag da nga ko umpale xamoo dëgg la am du dëgg nga ne ko ah man day xamiwuma ko woon noonu mbaa man day jàppiwuma ko woon noonu wala man day nangam laa defe woon nangam laa jortoon tontu ko daal xeet tontu yooyu nga xam ne xolam dana ci sedd du ci am dara lu koy naqari te doo ko lor ci genn wet waxaw wit na ngay tamal al lisaan làmmiñ wa xawlal xayri waxu yiw tafus kon nga